Dip Doundou Guiss moo classe ki nga xamante ni mooy Zarko te sànniwu ko pic de da ko classe boo xamante ni dafa direct. te xam ngeen ni doo classe benn mbër di rëccee noonu quoi surtout nag mbër mu mel ni Zarko lu mu xat-xat dina la tontu moom. Dip kii amoo loo koy wax Dip xoolal kii bi ngay tàmbalee la taxawal yaa ngi gis nag boo ma taggee démb tey loo wax garaaw yaa ngi gis fa laay taxaw man potu lampe fa laay taxaw nee na Sa Thiès la faral. ñi nga xamante ni xamuñu fan la problème bi jógee mun nañ yaakaar ni Dip Doundou Guiss moo tooñ Zarko mun nañ yaakaar ni Dip dafa jékki-jékki rek classe Zarko non lii problème bu yàgg la boo xamante ni da doon am ci suuf si ñoom ñaar seen diggante kii di sànni ay pic ci suuf kii di sànni ay pic Zarko nag moom moo ko njëkk a sànni ay pic ay jamono parce que Zarko dafa waxoon ni Dip Doundou Guiss dafa cof beru maanaam Grand Yoff dañ ko def li nga xamante ni moom la doon ba pare mu fàtte waa Grand Yoff dem dëkk ji feneen nekk si leneen lijjanteetul waa Grand Yoff. moom dafa cof rek beru. dafa cof beru. maanaam dafa Grand Yoff da ko def li mu ko def ba pare mu dem toog wéeru. na jëlaat wecc itam def ko ci Grand Yoff moo gën. dara il n'a rien foutu ici def dara lan la fi def yow laaj naa la ko. Zarko dernièrement man j'ai suivi ses sorties xaw ma ce qui se passe mais à chaque fois daf lay lancer ay appel di la wax ne Dip del gëstu waa Grand Yoff del gëstu waa Grand Yoff qu'est-ce qui se passe exactement quoi. benn problème la ñu am nit da ngay nekk si yoon. ñu foog da ngay egg. Dip bu mu gisee Zarko di ko commencé sànni ay pic moom tamit mu commencé tontu si yenn émission yi nga xamante ni da ko doon dem ñi koy laaj ci li koy Zarko di wax mu commencé tontu yoo xamante ni da ngay sentir ni moom tamit xaw naa mere Zarko quoi muy tontu naan Zarko du sama mbër nangam sangam quoi di wax. Zarko déedéet Grand Yoff nga. Grand Yoff laa mais Zarko du sama mbër. nekkatul sama mbër quoi sama mbër la woon. dama ko weddi naa ko day wax rek. Zarko tamit di ko tontuwaat si ay émission dégg naa wax benn interview mu taxaw ne Zarko du mbërëm man ça m'intéresse pas moom mu nekk sama mbër wala mu bañ ko nekk ba mu egg fu mu egg maanaam Grand Yoff boo déggee Grand Yoff jeunesse su Grand Yoff laay wax ñoo ko poussé ba mu egg fu mu egg kon moom na ressaisir ñëw jàppalewaat jeunesse bi. problème bi nag foofu la jógee mais man jàppoon naa ni darul woon di indi problème boobu noonu di ko yóbbu si ay son quoi ba tey mu koy classe si son quoi man jàppoon naa ne Dip warul woon def loolu quoi malgré problème bi ñu am yëpp parce que tey ñoom ñaar ñoom ñoo bokk Grand Yoff tey jàmm war naa am seen diggante quoi parce que ñoom ñaar ñëpp benn drapeau bi la ñuy xeexal quoi.